jàllee li yéen ñëpp li ñu bokk. Ak sangu bu tedd bii dem tey sang bu tedd bii dem tey li Haji Malick wax ni loolu ñëpp la ku yegsi rek mënu koo jaal samaram. Sunu bàyyi raax naa sunu bàyyi tëyam lool booru jur ci dere jur ñu ci raax benn mat ñu ñun ñëpp ñu gaayante ak moom gaayante bu jëm ilal abad. Kon dama bu fekk ci gaayante boobee daf koy gën a dëgëral rek na te ñu jaayante bi yonent bi jaar na ci sahabaan yu tedd ya jaar nañu ci sëriñ Cheikh Ahmada Tidiane Cheikh nii suñu sëriñ di tura moom dem na wëyyeeg yu baax ya wëyyeeg yu baax ya loolu yëpp jaar nañu ci bokk tedd jii tedd fii ci biir rëdd bii yoor yoor ba mu demee suñu woon leen nii comme ñëpp tooyoon loola nag ñu gaayanteoon ak moom nag moom na ñuy gaayante tey ak njaboot gi yëpp la ñun ñu saaxabat abadiya sopp leen lu sopp la fas yéene continue rek ba fu ko yàlla yemale xam naa la mu waxoon ka ko tàgge Sëriñ Aliou Ngueye ñu ko naayta aliyan al naawta makaarima ñu ko waaw yow Sëriñ Aliou nga ma tàgge wala teddi nga yi nga ma tàgge waaye moomu itam ah biñ ñu ko waxee nee na Haji Malick Cheikh Ahmada Tidiane nga ñu tàgge wala géegu xam-xam nga ñu tàgge wala tab ci boppam nga ñu tàgge wala njàmbaar ci boppam nga ñu tàgge wala yiw ci boppam nga ñu tàgge yëpp dajale ci moom tabaraka allahu
kon sami bi yepp ko ngi ni tok sey xam na ti jani bu seri mo sursi ngi ni tok ta ngay san ñom ñaar dañu and di dem der Serigne Aliou Ngay di wala rente kenn ku ne wax sa morom ñu ko sama taw day bu ne goor yow la koy tuddé yalla may leen nit nañ ko bëgg woon Serigne Cheikh taawam di goor mu tudde ko Seydi Mohamed Mansour mu dem di tuddi Cheikh Tidiane dagee ak Seydi El Hadj Mansour ngay mu ni fu ngeen ne ko tudde naa xale bi ñu ne ko kooku tudde mu ne ku ma koy tudde Cheikh Tidiane laa ko tudde kon Cheikh Tidiane mooy cheikhu Cheikh Mohamedou Mansour waaye Cheikh Seydi Mohamed Moustapha mu ngi nii ñu ni wuutu yëpp mën na leen a wuutu ne bu ko defee kon nag gis na lu yëpp ñu teew ah seen xalifa moo dem nag waaye tey jii ngeen ko gën a am insha allah lañu waxoon ak moom alkanna rek lay jeex sunu baay xalifa si mbay màkke yi nii toog Serigne Mbaye Abdoul Aziz mu ngi nii toog Serigne Mbaye Mansour maa ko yeewu yi ndax moom itam wérul Hadji Malick Maodo noonu bokk yëpp ko ngi nii la famille si kenn desu waa kër Serigne Moustapha si tamit ñu ngi nii ñoom ñëpp teew nañu ñu massawu ko ñëpp nag massawu ko ndaw yi ndax yàlla dogaloor rek ndaw ñëpp bëgg ko fanku ko woonu ko koo ci bëgg a jubal tuddal ko Seydi Cheikh ngeen jubóo tabaraka allah ci loolu rek la ma sa nekk nag dundal daara taalif téere doxal ay xasaayit ku ne tagg na la lu nekk rek bind na ca di géeju xam-xam nag ba ci jóg bi
mu koy xool ci télévision muy wax di wax ba mu yàgg ma ni lii day du nit jàng lu nu ko sol la waaye lii muy wax nekkul ci téere yi dañ ko koo sol façon ba mu ko doon waxe yorul këyit yorul dara ci ngay xamee ni ca lawhul mahfuz jafe jafe tabaarakallah lu fi xew rek moom la ñu dellu rek di leen ko jàllal yéen ñëpp la di leen ko mastawu di leen naan itam fa mu jëf soo lëggee balaa deux heures nga na fa nekk yëpp dégagé ci garab ci bënt ci xeer yëpp la dem balaa neuf heures ndax bu ñoom di jaale si foofa lañ lay yebal nga dem jaale ko ziare ko kon warlu faa fekk benn bant ak dara luñ daññi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax moom wax ji du bay du mën a bay ndax nag xol bu feesee borom du mën a wax xanaa ñu bàyyi rek ak say Moustapha rek mu sànni ay kaddu recevoir yaag Serigne Baye Mansour ak Serigne Maodo Malick Maodo su ma ci jógee mu recevoir Mansour Mbaye lañu sa ñoo ko xam ñoom ñaar mu ne ah su ma ci jógee nag ñu seeti borom réew mi yooyu yëpp ci ay yéenam la bokkoon waaye yàlla nag mooy dogal nii la ko soobe mu nangu ko mu nangu ko mais su ko defee kon nag ah xanaa sunu la muy daal fasu na yuma bëgg a wax yëpp daal du nu ko mën a wax tey waaye dëkk bi nag fii lañ ko fas yéenee defe insha allah ci ñi bokk yi bokk d' accord ak man ndax fii nag la nit ñi gën a miin nu mën ko fee defee tabaarakallah li leen jaajëfal yéen ñëpp la iliman yeeg borom xam-xam yeeg ñëpp rek ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay ah xam naa la ma bëggoon du nii dafa bëggoon rek ñu jël ko denc ko te kenn du ko yëg waaye nag am na koo xam ni mbiram mënu la demee noonu
Allah.